sénégalais changement la bay daf ko ragal surtout nak fo xamné ni ba nga juddo ba tay yaaga tax tok benn bëss ñu la yow légui sa activité bi dañ koy délocaliser yop ko té yaakar na communication boko amna ñenn ñi nak ñoo wara dimbalé acteur yi nga xamné ñoy décider ci naka xamné tôt ou tard même marché Touba dul bobu ngay gis famu ne ci xolu dëkk ñu la mësu bëss dinañu ñu délocaliser ko yop ko fénéne ñaan bu nango sonal borom amna lo xamné xëjëtul ci biir dëkk ay fasu yi mam han nak bo xamné ni dañu tawé tout ça way ak bëñu ni duggal ci biir nit ñi dafa am lo xamné andul té bu andul nit ñi war nañu mëna xalaat prévoir né li fi la gëna jekk ñu def ko lu mu la nekk la imaginer nak bo xamné ni kenn xamul mampu dugg ci biir nit ak ci bëjëna bu faaga galé ci lañuy soga xalaat né est-ce que c'est un exemple buñu jëlé initiative né marché xar yi nañ ko délocaliser waxtaan ci ak ñen ci wara waxtaanal nañu dal té xamné jaay katu xar fu mu né jënd kat da dina ko fa fekk ci ba gaay yi jaxé ñoom xéxuna xaju guddi lañ joggé xombal ñew ci waxay tay fi mel ni nit ñi fekk ci nañ leen guddi gog wéñ mo ngeen fa trop way nit ñi xamu ñu woon mais bi nit ñi xamé ni fi la nit ñi lañ leen fekk kon dama bëgg yeen ñi ak représenter couleur éleveur association yépp ngeen liggéey ensemble gis nga ko di yag na ci mbir ngeen di ko né fas yéne war ko mëna supplier relève bu wara mëna communiquer leen ak acteur yi nga xamné ñoo nekk éleveur ngeen bokk dem fofu bokk nit ñi fekk ci leen loolu mëna sax man loolu laa ciy wax question boobu te en son temps aussi y avait dit au conseiller ñoom ñëpp nañ ci comité di waxtaan ak liñ ci wax wax ko defee nag application bi gën a am ñu indi seen moyen yi ci war ñu ngeen sooraale aussi un parti oto yi ñëw quai de débarquement boo xam ne war ngeen ko mën a am aménagé loolu yëpp dafa mel ci li nga xam ne ni day tax bërëb bi xarañ mën a accueillir ñi nga xam ne ñu ñooy ñëw jafe-jafe yi ñu ci wax surtout ci wàllu hygiène nañ jox instruction waa service d'hygiène pour que li ci war ñu def ko avant mais aussi après mais ci kaw accompagnement aussi waa commune ñenn ñi dañuy ñëw marché bi salté mais bu paree aussi lu ne def fii nekk ñu accompagner commune pour que ñu mën a setal béréb yi nga xam ne ni mooy béréb yi ñuy jaaye ay xaam wàllu sécurité man aw ma ci sikk sàkka ñoom ñëpp xam naa ne fi mu ne nii commencé nañu jël seen disposition pour mën a gunge acteur yi nekk ci daral yi parce que xam nañ bu baax a baax a baax ne bëri na ñoo xam ne dañuy ñëw pour jaay si mais ci lu ëpp bëri na ñoo xam ne lu ñu am dañuy wut dañ ko def traite daal traite ko xam te yoruñu xam point bi nga xam ne mooy ràllukat yooyu nga xam ne boo nee cëpp ak sa oto taxaw ñu ne la kaay fii am naay xar bu cheikhu naa ne xar bi 75,000 la mu teg ci 10,000 wala 20,000 francs lu mu def poche 25,000 loolu ëpp na daaw dañ leen a waxoon ni yéen a mun a xeex ak ñoom ci naka xam na ngeen ngeen kaay ma jaay la xar te moo moo xaalis bëgg man bénéfice bi ma war a am ci xar mi yow nga am lu ko mais dafa yomb c'est trop facile parce que lan man maa indi client bi rek yéen yéen a mun a organiser wu bañ intermédiaire boobu bés pour yéen ñëpp ngeen déggoo ci loolu ne kenn du dugg seen diggante ak jaaykat yi ñoom dinañ fa jóge parce que xam nañ ne si liggéey boobu def fay dee waaye yéen léeg-léeg ngeen def bëgge na sama xar yi dem rek moo tax bu waa ji ñëwee rek ah mu gaaw a jaay alors que moom ci boppam mu ngi liggéey sa kaw fa yomb donc foog ngeen doon benn xeex leen pour ñoom ñu mën a jóge foofu ñii ñëw aussi njënd indiwu leen jaay indiwu leen mais aussi liggéey càcc ci biir dëkk bi bu mel ni waa xew xaaj ñi ñëw
yorul xam gisoko mu wacc gudi wacc camion xam da damay loué sa keur chef de village defal enquête ci nit ko lan nga fi def ci d'abord ana sa carte d'identité bu jox ñetti dem ci commandant né diw ak diw dé ñew nañu sama keur loué nañ ci lan moy seen liggéey dama yoré xam ana say xam yoru ma xam lan lay liggéey mu wax la lo meuna deg bu de lo xamne yow sa bop yaangi ci sa wax ak waxal commandant ki ma héberger sama keur day ah xelam dal sama xel dal dalu ci mom parce que déjà amul ben liguey fi nan la fi def ci ana do rop ndox di jey deful lool kon boko xel meuna ci ñaw da dafa ñew pour liguey ci daral bi sacc fa wala wa dekk bi yeb buñu démé mabbe dem ci daral bu dugg ci bir dekk lolu disposition yoyu dama bëgg yow sa bop en tant que chef de village do wo wa dekk ba yépp kurel yépp association yépp ñu bayyi xépp ki lu neek ñaari wër ñett wala benn wër dong té yarul xaar ñu bayyi ci xel boko amna leneen lu muy liggéey dispositif bi nga xamné nak warna mëna am ci daral bi wa sénégal ak wax nañ ci électrification bi ak mairie yi ñu léral bëreb yépp day faciliter day yombal wa gendarmerie liggéey bi fekk nañ leen xam nañ aussi sen patrouille yi ñuy def jafé jafé yoy dund nañ ko daw yaakar na coordination bobu buñ ci jaaraté rek inshallah néwu ñu né dinañu sécuriser lepp parce que sécurité absolument du jafé la parce que ni ngay défé ce dispositif non la kenen aussi défé disposition plan bo tek mom mu tekiko xalat contourner la wër nga ndox jaar ci ginaaw c'est gam dañuy sacc boba da tabaski ñewugul a plus forte raison bu sa bax do bi amé ñom aussi da fay gëna yombal seen liggéey mais renfort bobu ñuy wax bu ñëwé ci daral yi yaakar nañ le mbir mi dina bëgg aliment de bétail bi djégo yi ngeen ci wara def xeb ngeen wala bëgg ngeen ñu doli leen quota bi ngeen am def leen ci djégo jot na ci waxtaan nak monsieur le maire parce que wax na ma ne gisé bu mu am ak le directeur de cabinet bi ou bien le secrétaire général ci sante sow le directeur de l'élevage djégo yoy lolu mën na tax quand même ñu yop sen quota parce que xam du batu xam leen ci chamb hein wala ci njaayu xat à travers sen louwa ñu yop quota bi ñu jappale aussi état bi man nañu rafet ndort ne xamna ne namu doon yombe mom du yombe non lu ren c'est kat ndimbal xam nañu nit ñepp jafé jafé yi état am légui ku ci ne bo démé bu nit di jënd sa ko ri pass ni mu yokké wu ci ñenti wër yi wër bu ne yokku na témer wala jatté na bu may baña wax semaine sax kon jafé jafé yoyu c'est mondial fañ ko daan jëlé matière première ba fofa la mënu ko la joggé ci ñew su ñewul nak lan lañuy def usine yi au ralenti lañuy do kon buñu ti dara bet ci buñu démé soit quota bi wañé ko wala mu am subvention bi nu mu toll wax dëgg yalla dañuy xamné fi situation aduna bi toll la mais xamna né état bi kemp fi kay gattam dina ko def pour honorer la nga xamné nit mom la tan def forage spécial bi ñu wax pour Touba pour sew xay lu war la xel la parce que aussi période tabaski bu ñëwé ñi dëkk ñi bokk forage yi dëkk yi ko wër aussi dañuy lor day impacté bu baaxa baax ci ravitaillement ndox ci dëkk yi nga xamné ni ñom ñoo polariser sew xay té bokk ci forage loola aussi dañ ko jëjëf fañ ko wara jëjëto ci le maire aussi mu def ci djego pour ñu defal len forage bo xamne c'est autonome et réservé spécialement au forage parce que kat ñaan bu nango sonal borom yena ubi won nit ñi dalal len kon jafé jafé yi mom bu amé rek nañ ko bokk nit ñi mais buñ ko mëne am solution aussi ñu def ko ci teunk dal li dinañ ko mandargal teunk ko ci keuyit yobbu ko ci département fi ak fi fan ci département ci walu élevage
ki liftefu préfet dinañ woté ñun aussi ñun ñu dem joytu li nga xamné noy suñu problème ci suñu arrondissement suñu daral ci au niveau du préfet du département su ko défé bala bëss ba li nga xamné moy jafé jafé yalla mën na def ci safara fi may tanké moy collaboration bi am ant sénégalais ak mauritanien ci lolu ci gestion aliment de bétail lolu bu commission bi défé li ci war nañ ci waxtaan parce que kat ki fi né bokul ak ki nga xamné ni da nga jék jék gis ko ki fi dëkk tok fek yeen ay la yewen warna am cër bo xamné ni war nañ ko xom lañu bu waxtaan ak ñeñam ak ki mbokam ñi trouvé ci solution parce que digënté état ak état amna lo xamné ni waruñu mais ku ci nañ ci gis bokam ci acteur yeen li dal la amul lu may tënke di ñaan wax dëgg yalla ñu dugg ci jamm genn ci jamm té aussi effort yi nga xamné état mu ngi koy def acteur yépp buy def mu xawa feñ nak ci ñëttu xarmi lu dëgg suñu bayé taxe bo joggé Mauritanie ba ngay acc ci Sénégal cheikh ba ni pass bi ñu né subventionné nañ ko han subventionné nañ wañi lepp ndox mi sax yëng bi kaas tax mu gën ko wañ wa nak ay la yëwé na feñ nak ci ñëggu xal han way dara mo waxé né ñu daal ci xontu bi dafa cher Yow leen di gërëm di leen sant bu baax a baax chef cabinet di maire monsieur maire ginaaw bu ñu ñëw ba paré rek ya fi téwate maire bu Touba tu est ce que mën nga délu ci wat ci sa tanki tay fi ci Tialaba wala mo ci voilà merci beaucoup monsieur Kane ma ngi lay nuyu ko di la ziar di la bala di la bala di nuyu également sa collègue bi nga xamné comme ni ko waxa rek tay ma ngi fi en tant que chef de cabinet ma ngi fi téwal monsieur le maire de Touba tu ci CDL bi nga xamné ni organisé nañ ko fi tay doon waxtan ci li nga xamné mo jëm ci walu naka lañ wajalé tabaski ren bi ko kenn mu ci ay dal mo la kon ndajem tay ni lol dal mo nekkon ndajem tay ni gis na amna spécialité bu ci am moy Touba tu tukhal bu ñu nara tukhal ci dara tukh bu ñu nara tukh ci dara bu yoss nga xamné mom moy xala ñi nga xamné ñoom ñoo li sam ak jënd kat yi lol non bu fekkon tane amna ay cadre ci wax ak mesure ci war yépp ndax amna wala Monsieur Tare fofu lima ci wax rek comme ni mako waxe la fois passée rek ren ji mon na né moy le sujet bi nga xamné ni ci lañu gëna waxtaan à Touba tu muy le marché forage bi nga xamné monsieur le maire en collaboration avec les acteurs concernés dafa procéder à la délocalisation du forage de Touba tu jël ko fa mu nekkon yépp ko ci à côté de l'autoroute APA comme ni ma la ko waxé nekul ni une décision bo xamné ni monsieur le maire dafa jog di ko rek dal di ko jël parce que bo déglo sama wax sama intervention dana la monsieur le maire avant mou jël une telle décision dajalé na askanu Touba tu li nga xamné ni c'est grâce à elle population bi mu nekk falé mu waxtaan ci ñom yëmu ci demande aussi gis ay expert en la matière interroger len ñu ne ko vraiment cette décision là devait être prise bien avant aujourd'hui mu nekk lo xamné waron nañ ko yëga jël kon donc fofu li ma fi léralat rek moy Monsieur le maire, c'est sur la base d'une concertation fondée avec les différents acteurs qu'il a procédé à la délocalisation donc du forage de Touba Tu. Il y a beaucoup de choses. Donc, comme je l'ai dit, il y a des raisons qui ont été montées. Parce que le forage de Touba Tu, il y a des gens qui ont été montés, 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 qui ont été montés. Monsieur le maire nak ci la am idée bobu né il est temps que mu désencombrer daral bi désencombrement bi cela veut dire mu jël ko fi dal di ko yebbu fele comme ça jaakatu xari dal mo na nek dans de bonnes conditions to comme ni ko xamé ba ko fa yebbu aussi jëk wu jëk rek da len accalé mu dem parce que nit ki boko yëkëti aussi di ko yebbu ko dé dé mo ci taxal man ba c'est dans ce sens là que ci la def de sorte que ay toile amna fa fi tolu boko dem toile ya boko ya de l'électricité place à partir de demain ci lañ leen di installer pour les vendeurs là parce que kep kuy jaay xar soxla nga ku lay jaay lo lek wala ku lay jaay lu saxal lay lek mu sa tout le autre donc pour vous dire que tout simplement vraiment monsieur le maire a pris pas mal de mesures yo xamné accompagné nako ña fay liggéey pour ñu mëna nek vraiment dans de bonnes conditions d'ailleurs sax boma dégg lo dina la tout ce qui est taxe cette année là xomul di jogé di jaay Touba Tu monsieur le maire tegil na la taxe bobu de serait ce pour bu yobalal la ligue bi di wax une fois encore population de Touba Tu di leen lancer encore un message di leen wax ni monsieur le maire c'est dit leur c'est grâce à elle
donc jëlou décision bo xamné vraiment day la population Touba tout bi mais ma question monsieur le maire nak muy def rek ngir jappalé population ngir ñu nek dans de bonnes conditions mo xamné comme pas au sud dara bi day jay fa samedi rek wala bisfu né lañ fé tout dépend du départ parce que dans le but de départ parce que c'est bien que tout bien mais dañu bëgg chaque jour dara du continuer ñu jaay lool motax d'ailleurs monsieur le maire da sécurité bo xamné dé continuer jaay sécurité du dem du dem fay loge provisoire dem fay loge bo kéra tabas ko dibi ñoo ñu fa na def ñu jaar ko sa ci ko ko na sé loolu ko dal mo nek nga xamné bu wara wax ci biir ko di ñu bëgg moy marché bi continuer ci bu tabas ko bu fay jaay da na motax bu jël sécurité bobu yépp di lëb légui na jaakati fay dem nak nañu xamné sécurité ba mom vraiment bu ñu ci am ben xel ñaar sécurité ba mom ben leen ko assurer bobu mat courant ba bu nga fa toilette ya nga fa dox ma mo nga fa to aussi waxtan na ci même les groupements de transporteurs nek Touba tout comme ça ñu jël fa lay auto indil ko jaay kat yi nga xamné ni joy jaay bu ko défé ñi jënd bu mu jëgé facilement auto yi dañu taxaw rek ñu yépp fofu ga dem ci Sénégal ga dem ko facilement lolu ci cette mesure bi ay des police bar bi ak ci tout bari ñu man ma ngi tout di ci nek na son de éleveur du fora ay sel Djibi est-ce que mën nga déllu swat ci sababu ndaje bi nga xamanteni mom mo amone tay fi ci sous préfecture bu Tianam wa ndaje bi bu am solo té ndaje bi dafa arrasé éleveur yi parce que ndaje bi justement liñu waxtane affaire tabaski problème kessé la té justement atum ren bi nga xamanteni tin nañu mayonu mal bi diñ doon jappalé ren yonu mal bi amut kon ren ben yon mo am may a part sénégalais yi e may yona ma dina jaar ti nañu sécurité bi parce que sécurité bi mo meuna jappalé nit yi moy fallen ben xamné ku ñew fi nga indi sa juur hein nga mën ko jaay no ko meuna jaay nga delu ci jamm li ci dess nak limay commencé moy ñi nga xamné ni ñoy suñu mbokk yi joggé ci par restauration de ñew nañu gor gor lu bu baax su ñewé ñi xol seen liggéey xol seen bop ñu bañ am jafé jafé waye nga gaddo sa sax rek nga nan ma ngi dem wuti nga dem dafa naka sudul non ñi deggal fenen yon texalo lool ma ngi téré sama mbokk yi ak ñeneen ñepp nañ moytu lool nañ moytu lool nañ ñew ci foray sey xal liggéey jam ak salam ñu del li ci dess nak foray Touba tout amna luma siligné ci sank wa sank rek ma ngi waxtaan ak ki puy ci lool ah dima deggé kontan na ci daral bi genn su ko defé acteur yi mëna nek fofu ak seen liberté ñu am seen sécurité mon fa jaay seen jour vraiment ma ngi remercier maire bu bess bi bi nga xamantene ah def na loolu té tok na lu yagg sank bokku ci seen jambat moy bu ngeen fexon ba ndox mi gëna jappati na bax pour éleveur wa ndox bi dafa cher no bi dafa cher parce que société point de vente Dakar buñu fay ndox point de vente Kermassar ñoo gëna reuy buñu fay ndox fi rek moy fay ndox fofu day joggé do gravity mais nak comme que fi beaucoup ta fofu ñunu ba ñuñu fay mais dafa cher 20 litres 50 francs 300 tête wala 400 tête lool dafa cher ci nit so cheté chaque jour li ngay dépasse dafa bari lool motax ñu ngi joritu wa té day dem ba yagg sax su coura coupé day fekk am ño xamne ron nañu guddi so xey ñu naan la ndox bi dafa coupé won tay lañu ko deñ ma ko indil bidon 100 francs bidon 250 francs am lool metti na lool motax chaque at may joy ci ndox mi lu jëm ci walu jur nga xamanteni auto yi ñoo leen di indi bu ñëwé man leen di defa wacc bi dugg ci foray bi amna ak xëccu bu ci am seen digënté ak ñi nga xamanteni ñoom ñoo di wa commune loolu liñ ci wax fi dalal na sa xel wara japp nga ne war na am benen taxaw waaw dalal na sama xel mais da ngay xol auto bu yeb jur ñaari fan ñett fan hein wala 24 heures mu ñew wara wacce hein ñu laaj borom auto bi dara di discuter bobu man lool la bañ day fekk jur yi son nañ nañ wacce jur yi be pari ñu discuter man su do sama sag sax ben discuter du am su auto ñewé arrière rek na poste wacce mu def jur yi mo la feex man lool la deug nga bu fekkon dana am ngay carte yoy wax mu jëm ci ñi nga xamanteni ñoo di jënd kat yi wara ñëm ci marché bi pour ci xaar wara ñu jaay lan lay doon wa nañu gor gorlu su fekente ne jënd kat yi ñëw nañu jënd nañ wax ak borom xaar yi mu leen nit wax kay leen fi ñu top ci mom dedet nañ ñëw ci borom xaar yi wax ak mom dank ñu jënd xaar koku jaay xaar te ni mu waré fekk ben jafé du am
buñu top nit yi kay fi lolou magi ñaan client yi nañu lank lolou nañ wax ak borom jur.